Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV dal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. barke jataay bu tedd bi ak mbooloom diine mi nga xam ne ni ñu sañsee ci saahir yaakaar naa noonu la xol yépp sañsee jublu borom bi subhaanahu wa taala yal na yàlla nangul nu ko ci bis bu màgg nag boo xam ni bis bu tedd la di iidul adha di tabaski comme ni ñu génne woon ci kori muy iid biit iid la boo xam ni iid bu màgg ci lislaam la di tabaski ñu am luñ ci war a mën a jànge ci lu baree bari ci biir bis bi bokk na ci yiñ ciy jànge rek muy yonent yàlla Ibrahim mi nga xam ne abul anbiya lañ koy wax boo duggee ci biir alquranul karim boroom xam-xam yi bind bari nañ waaye yëpp li gën a sax te gën a wér mooy alquranul karim te dakar naa ni alquran répété na Seydina Ibrahima wane ak dayoom wane màggaayam wane tawxiitam ak sopp gu ko borom bi sopp tabaarakallahu 69 fois alquran tudd na ko yonent yàlla Ibrahima loolu nag ngëneelam màggaayam lay wane ñu jàngat ci nag tawxiid bi nga xam ni moom la ñu sàkku ci ab jullit dund ko te Seydina Ibrahima dundoon ko Ibrahima xam nga ñeenti martaba daa daje ci Ibrahima alayhi salaam bu njëkk ba mooy nabiyu la ñaareel ba mooy mursal la beneen bi mooy xalil la beneen bi mooy imaam la Seydina Ibrahima rek la koy yàlla defal ñeenti daye yooyu ñeenti martaba yooyu nga xam ne boo dikkee ci alquranul karim nga gis ni bu mu ci doon alquran saxal na ko Seydina Ibrahima yàlla nañ ko yàlla fayal mu am nattu yu bari nag tabaarakallaahu ñu jàngat ci nag soxnaam su tedd soosu nga xam ni damay wax ni ji góor gu baax goo gis bu sottal dara jigéen ju baax a nga ca wetam muy soxna Haajara lan lañu mën a jàngati ci moom Seydina Ismaayil di doomam tabaarakallaahu nga xam ni fu ko alquran tudde Ibrahima ci liggéeyam bu rafet rek Ismaayil alayhi salaam ma nga ca wet ga loolu it luñ ci war a mën a jàngale ci lu bare muy ñett ñu séq àdduna way jur wu góor wu jigéen ak doom ñett ñi ñooy sottal àdduna naka lanu mën a jàngati ci Ibrahima alayhi salaam naka la dunde woon ak Haajara soxnaam waaye naka la dunde woon ak Ismaayil tabaarakallahu xéewal gi nag yàlla sédde ko xeetu yonent yàlla Muhammad jox ko sayidna Muhammad alayhi salaatu salaam muy tabaski xam nga ni boo demee ci alquran yàllaa ngi wax giñ ci bis yii muy wal fajri wala yaalin asrin di fukki fan yoo xam ni moo gënal yàlla ci kaw suuf muy fukki fan yi tey lay jeex tabaarakallahu bi ci des nag bi nga xam ne moo koy tëj nag mooy bennoo jullit yi ndax yaakaar naa ne tey foo dem jullit yëpp bokk benn jubluwaay bokk benn kàddu bokk lenn lu ñuy wax loolu njàngan mu am solo la bi koy tëj nag taxaw a reelu mooy tey jii yaakaar naa ni ngeen seen xol dana sedd ndax tabaarakallah ak njaween ndax palaat bi gën a neex ci sa dund yaakaar naa tey moom ngay tiim ba sa xol sedd kon loolu mooy jàngat bi nga xam ne mën nañ koo jàngat ci biir tabaski muy tabaski nag di sunna boo xam ni sunna mu akkada la bu feddliku ñu sàkku ci képp koo xam ne da koy def nag na sellal yéeneem sellal sa yéene mooy mbir yi alquran nee na wa maa umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu diin boroom xam-xam yi nee na bépp jëf bu nit di jëf laa yaqbalu illa bi shartayni duñu ko nangu lu dul ñaari sart da cay am al ixlaasu lillahi tabaraka wa taala wal ittibaa'i li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam faawu nga sellal jëf ja yàlla rek tax waaye sàll nga topp ko nag sunna si yonent bi ni ko yonent bi doon jàngalee muy sunna moom tabaski alal muslimina ihyaan li sunnati abina ibrahim xiina aslama
li tanfiishi amra rabbihi bi sabhi waladil baari ismail aw ishaq kilahuma muy sunna boo xam ni dafa war bépp jullit nag war na bépp jullit bu ko man nag léegi-léegi nga jàpp ni nag kilifaa koy def wala borom kër rek ko koy def déedéet wala nga jàpp ni boo amul soxna doo ko def déedéet ku ko man rek lañ wax wala nga jàpp ni ku amul jëkkër du ko def sunna bi yëpp bépp jullit la war muy bu ñu lu ñuy dundal ci yonent yàlla Ibrahima bi ko xamee ni yàlla jox na ko doom ndax danaa tudd nattu yu jëkk yi bi ko yàlla jëkka nattu ñaareelu nattu bi nag mooy jox ko doom ju mu bëgg ju rafet ju nuroog moom Ibrahima gëmewu ko sunu borom xëy ni ko rendi ko loolu nattu la yàlla ni ko rendi ko mu nar a wéel ndigalal yàlla jooju reconnaître la ko yàlla wax fas yéene def la ko boromam wax yàlla xettali ko ca loola remplacer ko am xar wa fadaynaahu bi sibin azim bu dul woon xar moomu tey yaakaar naa ni nit lay doon kon loolu nañ ko sante borom bi subhanahu wa taala léegi nag mu bari ngëneel lool yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul jenn jëf ju doom aadama di jëf ci tey jii julli baax na ci tabaarakallaahu sarxe baax na ci yooyu yëpp bëgg nañ ko ci doxuk bokk baax na ci takbiraat yi baax na ci yëpp waaye li ci gënal borom bi subhaanahu wa taala mooy nga tuur deret ku ko man nga tuur deret kon tabaski foofu la toll ci njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam Aïcha radiyallahu anha nettali na ci xadis boo xam ni Tirmisi moo ko solo nee na maa amila aadami min amalin yawma nahrin ahabbu ila allahi min ihraaqi dammi innaha la ta'ti yawma alqiyaama bi xuruuniha wa asxaariha wa aslaafiha wa inna damm la yaqa'u min allahi bi makaanin xabla an yaqa'a ala al ardi fa tiibu biha nafsan Aïsa nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama jëful benn jëf ci bisub tabaski bu gën a neex borom bi subhaanahu wa taala min ihraaqi dammi ci tuur deret nee na bu yowmal xiyaamee tabaski moomu nga tabaskee woon nee na béjjén ya tabaarakallaahu xam nga da nga koo wàccoon dañ koy indi boole ko ci sa balaasu yiw kawar ga da nga koo sànni woon dañ koy indi boole ko ci sa balaasu yiw waa ba ca weeya sax dañ koy indi boole ko ci sa balaasu yiw te sax su fekkee ni yaa ngi rendi sam tabaski yàlla dafay yebal malaaka yi ñu dikk balaa deret jee tuuru dañ koy taatan loolu nag kinaaya la ci ni borom bi subhaanahu wa taala jëf jumu nangu lay doon kon moo tax yonent bi ni fa tiibu biha nafsan na ngeen ko teeyal bu ngeen koy wut na ngeen ko wut ci alal ju lew ju baax tayit nag ayib boobu ñu doon wax démb nga xam ne xar mi dañoo bëgg mu mel nii mooy tax mu mën a tabaski su melee nii duñ ci mën a tabaski bu boobaa loolu nga bàyyi ko te xel mooy fa tiibu biha nafsan boo demee ci fiqhu sunna li sayyidi saabix ndeysaan indi na ko léegi nag Ibrahima alayhi salaam da doon koo xam ni yàlla daf koo tànn boo demee ci tànn gim tànn yonent yi tànnaat leen ulul asmi da ngay xool Ibrahima alayhi salaam ma nga ca biir tabarakallahu yàlla nag tànn ko muy xaritam alquran wax na ko wattaxadallahu Ibrahima xalilan waaye boroom xam-xam yi dañuy faral di wax ni yàlla dafa tële xaritam ndax bala laa jàpp ngay xaritam dana la teg ay coona la teg la ay nattu imtihaan la ba nga attan loola sunu borom subhaanahu wa taala door laa jàpp ngay xarit moo tax Ibrahima nattu bu njëkk bi mooy mi ngi juddoo ci tabaarakallaahu ci ay xërëm ndax baayam bi nga xam ne moo ko jur da daan jaamu ay xërëm Ibrahima fees dell ak tawxiid ñu xëy rek tabaarakallaahu génn Ibrahima daal di dugg ci fi nga xam ne fi la ñu teg xërëm yi daal di yor jaaseem wala ñu ne simiñam tabaarakallaahu daal di mabbu xërëm yëpp ba mu des xërëm bu mag bi mu daal di koy wékkal simiñ wi gaa yi dikk nag ni ko waaw kan moo def lii mun leen laaj leen ko ñu ne ko yaa ko tey ni kat yaa tey ni kii munta wax amul ruuxu dundul ngeen naan ñu laaj ko Ibrahima li leen nag ataabuduuna maa tanxituuna wallaahu xalaqakum wa maa taamaluun da ngeen di jaamu loo xam ni yéen a ko créé waaw te sunu borom subhaanahu wa taala yéen ak ñoom ñëpp yàlla moo leen bind moo gën a yey ñu jaamoo ko te loolu moo xewoon ci arab yi dama koy nettali lu bari Seydina Omar ibnu Xattaab dugg na ci diine ni ñaar bii jooyloo na ma bii reeloo na ma ñu ne ko ban
moo la jooyloo mu ne da waysal maw'udatu su'ilat bi ay zanbin xutilat arab yi suñu daan am doom ji jigéen dañuy jàpp ni gàcce la dañ naan jigéen amul solo dañ ko daan suul tabaarakallaahu nee na ma am sama doom ji jigéen nag di gas di ko suul sëgg di wàqi pax mi sama sikkim bi taq ripp suuf sama doom ji jigéen ji ma war a suul moo koy faxas naan ma bàyyi sa sikkim baa ngi taq te moom laa ca bëma suul ko nee na loolu bi ma duggee nuurul iman nekk ci sama xol ma dugg ci lislaam loolu bu ma koy fàttaliku damay jooy ci sama korom borom subhaanahu wa taala wa isal maw'udatu su'ilat bi ay sanbin xutilat waaye Omar nee na bi ma reeloo mooy damaa wut ci jamonoy jaahiliya damaa wut benn yàlla joo xam ni yàlla yi ngato la di tukki nag ci yoonu saam dem ba mu yàgg ma xiif nee na daal di fell nopp ndeyjoor bi lekk demaat ba mu yàgg xiif bi bàyyiwu ma nopp fell nopp càmmoñ bi noonu lay felle yàlla bi di ko fell ba yàlla ji jeex tàkk ma dellu si nag liggéeyat yàlla ji di ko jaamuwaat xoolal googu jaahiliya loolu la Ibrahima critiqué nag gaa yi ni leen ataabuduuna maa tanxituun wallahu xalaqakum wa ma taamaluun da ngeen di jaamu loo xam ne yéen a ko liggéey te yéen ak ñoom ñëpp suñu borom subhaanahu wa taala moo leen bind loolu nag tax ñu daal di taal benn sawara woo xam ni wuy yanj la wu xonq cul daal di mbaq Seydina Ibrahima alayhi salaam ca biir sawara wa sunu borom jiitu ko fa ak yërmande xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima ulama yi nag foofu nee nañ bu yàlla waxoon bardan fa xat nee na seddal rek sedd ba dana mujj alak Ibrahima ndax gis ngeen ba tàyyi sedd bu gaañ nit waaye sunu borom ëmbe ko nag lambe suturaale ko wasalaam ak jàmm Ibrahima nag keroog bi mu génnee ci sawara wa ca la wax waxam ju tedd ja inni saahibun ila rabbi sayahdini inni saahibun aji dem laa ila rabbi jëm sama borom sayahdini borom xam-xam yi nag nee nañ yàlla amul fooy bàyyi ko di jëm di ko fa fekk yàlla wallahu maakum ayna ma kuntum fépp la nekk waaye ci déggin mooy jullit fépp fu mu amu pas-pas wut fa yàlla dana ko fa am keroog ba mu ko waxee la jóge tirk nag daal di jëm Quds nag tabaarakallaahu ak histoire ba taxu ñoo jóg tabaarakallaahu nag daal di ñaanam gu magga rabbi habli min as-saalihiin yow yàlla nag ma may njaboot gis nga képp kuy kilifa di nitu diine liggéeyal lislaam li nga doon ñaan mooy am njaboot gu la wuuti ca loola seen toogaay yu tedd yi kenn ku ne yaa ngi toog sa toogaayu baay ba dox sa doxin yàlla na nga dox sa doxinu baay ba teg fa mu tegoon tànkam Ibrahima nag loolu la ñaan yàlla nee na fa basharnaahu bi xulaamin xalimin ñu bégale ko nag xale bu lewet bi xulaamin xalimin xale bu am xel gis nga ñaar dañuy ànd borom xam-xam yi boo demee ci mufassiruna yi nee nañ lewet foo ko fekk day ànd ak xel nit bu lewetee rek day am xel maay tax lépp lu muy dugg dana fexe ba dugg ca du ca lor boppam du ca lor kenn ba am ca finalité bu rafet moo tax ñu ne ñu bégal ko nag xale bu lewet yàlla def nag mu xëy am ay gan yoo xam ne gani malaaka lañ ñu dikk nuyoog moom ni ko sunu borom moonu yabal moom Ibrahima alayhi salaam lu xew mu ne leen dañ laa bëgg a may doom te booba xam nga fu Ibrahima toll mi ngi am 120 ans téeméeri at ak ñaar fukk la Seydina Ibrahima am soxnaam bi nga xam ne mooy Haajara juróom-ñeent fukki at la am Ibrahima li ne anni yakunu lii waladan wa xad balaqniyal kibar wa mraati xaaqiran naka laay amee doom te man mag laa ndax 120 ans xam ngeen ni kooku dootu gone waaye sama soxna si dafa jërmeel maanaam dafa mën a poos mag la ju am juróom-ñeent fukki at kenn xalaatul muy jéem a am doom yàlla nee na nag ma may ko doom ja nag falam ma balaxa maahu saaya ba ma ko joxee doom ja dem ba toll ci jëf nag mooy juróom-ñetti at nag saytaane daal di ñëwaat nag doom ji nuroog Ibrahima lool baayam bëgg ko lool mu rafet lool saytaane bëgg a laxasu foofu sunu boroom nag daal ni Ibrahima nag rendil sa doom ji nag rey ko nag tabaarakallaahu mu gént rek géntam gu tedd googu daal di koy nettali doom ji ni ko yaa bunayya waay déglul foofu inniya ara fil manaami anniya asbahuka fansur ma sa tara yow sama ndoom sunu boroom moo ma wax ni ma naa la rey yow noo gise mbir mi nan nga ko gise noo ko jàngate wala noo ko dunde li gars yi naan noo dunde mbir mi léeg-léegi sa kilifa woola am pas-pasu jëf dara woola ba nga ñëw mu diisoog yow ne la waaw mbir moomu noo ko gisee yàlla na fekk sa gis-gis dëppoog gis-gisam te mooy gis-gisu borom bi subhaanahu wa taala fansur ma sa tara doom ji daal li koy tontu ni ko yaa abati ifal ma tu'mar sa tajiduni insha allahu min as-sabirin yow sama baay
yow sama baay ndax moom bi mu koy woo daf koo tasxiir dafa xeeb doom ji ne ko yaa bunayya yow sama ndoom xeeb na kattanam akum xelam ak àdduna ak pexe yi ci nekk waaye bi ko baay doom ji tontu ne ko yow sama baay jëfal liñ la digal da nga ma fekk ma bokk ci way muñ yi loolu nag boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bari ba mu dalee Muusa dani inni saabirun ani aji muñ laay doon looloo tax yàlla nattu ko ca bi mu dalee kii nag mashiatullahi bi mu jëfandikoo insha allahu ndeem neex na yàlla mina saabirina danaa bokk ci way muñ yi moo tax yàlla dimbali ko nag ca muñ googu léegi nag falamma aslama alquran nee na bi ñu d'accord ñoom ñaar wa tallahu lil jabini te mbir moom nërmel na ko bi mu ko bëggee rey xam na ni su ko tëralee nii jàkkaarloog moom di ko xool ñeewante gi nekk ci baay bi même doom ji sax du ko man mu daal di koy dëpp nag wa tallahu mbir moom nërmel na ko aljabini jëba da koo daal di dëpp daal di daas paaka bi bam ñëw daal di dawal dellu siwaat dawalaat dellu siwaat paaka bi nangu ta dagg ndeke paaka bi ñëw na lool waaye daa amul ndigalal borom bi subhaanahu wa taala foofu nag yàlla daal ni jibril xarma Haabil jaamoo woon Haabil jël ko indil ma remplacer ko Ibrahima a ngi rey rek dem mu daal di rocc Ismaila mu toog ne mu daal di roof xarma mu daal di rendi ba àggal fekk ni ndeke am xar la moo tax wa fadaynaahu bi shib'in azimin ñu jotale ko nag xar mu màgg waaye xar mu mat ñaar yëpp ay ànd màgg ak mat ku ko man xar mu mat ci ñu waxoon ci ay ayib bu mu nekk ci moom namatum tabaski waaye xar mu màgg gi li tax mu am solo ku ko man mooy ëllëg yawmal qiyaam dégg boroom xam-xam yu bari nee nañ soo dekkee bay jéggi siraat sam kuuy ci ngay war yàlla bu fekkoon nga man kuuy mu màgg nga dem jën nguux ndeer mu tuuti bu boobaa nag tabaarakallah waaye ka tolloog loola it sunu borom ci kattanam ci loola dana ko ca fekk moo tax nag wa naadaynaahu an yaa Ibrahim xad sadaqta ruya nee na kàddu yàlla jib ca kaw ni ko yow Ibrahim sa gént ga dëgg la de dëggal nga ko de wallahi ndeysaan inna kasalika najsil muhsinina sunu borom nee na nag niki noonu nun yàlla lanuy faye nag képp koo xam ne rafetal ga ku rafetal sunu borom nee na danaa la faye sa rafetal tabarakallahu wa tarakna alayhi fil axirin sunu borom nag nee na bàyyi naa tagg woowu ci yonent yàlla Ibrahima ba ci mujj gi ba ci ñun ñi ñëpp kenn ku ne yaa ngi taxaw naan Ibrahima ca meloom wa Ibrahima ca tawxiitam ba Ibrahima ca jaamu yàllaam ga Ibrahima ca bëgg yàllaam ga tabarakallahu wa tarakna alayhi fil axirin allahu akbar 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 kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wasila allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah wa lillahi alhamd def lu baax laallakum amaana tuflixuuna ngeen texe xoolal aaya bi léppi julli da koo ndar kepp ci sujjoot julli ca sujjoot ya julli ca rukkooya waaye buñ ne wa'budu rabbakum la ca jiitu mooy julli wafaalul xayra jëf ju baax nag ku ko mën a génn ci julli moo tax aaya bi léppi julli ndar kepp na ko yaa ayyuha llazina amanu laa tattabi'u bu leen topp xuduwaati seytaani yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla bu leen topp jéegoy seytaane mooy ñalli seytaane yoonu seytaane la boroom xam-xam ba waxoon xallu sayaasata aqwaamin tadurrukum diinan wa tiinan na ngeen bàyyi politique gu nit ñoo xam ni seen politique bu ngeen ko jëfee da leen di lor ci seen diine waaye lor leen ci seenu dëkkin ndeysaan sunu maam ji baax ja maam góor gu mag da koo dund fii tubaab bi Blaise da ko woolu munta jot ci moom mu daal di fexe ba jaar ko ci kilifa diine gu mag ndeysaan mu dikk jël si maam góor gu mag mu ñëw mu ganale ko ba àggal keroog góor gi bi muy dem daa umaale koor ngir bañ a juumloo boppam bi mu dikkee ndeysaan ñuy dajji boisson yi di ko jox mu daal ne leen damaa woor tubaab bi ne lu tax naanul mu ne ko dafa woor mu bind benn note jox ko ni ko am na ci ay tonne ci bele am na ko ay tonne ci ceeb ba àggal mu delloo ko ni ko fii ba Tëngéej marché noir la nit ñaa ngi fii rang pour lan am kilo am ñaari kilo man mu di ma joxi tonne man de waay ñaq tedd sonn jariñu rek laa xam daal ni wërëñ kilifa googu ni ko nikk tee mu ne ko diw mu ne waa mu ne ko moytul tubaab diine du selle ci taatu tubaab moytul tubaab diine du selle ci taatu tubaab daal ni ko xanaa xamoo ne ñoom wang lañ dañuy wang diine kuñ wang lañ bëgg waaye man kenn du ma wang
man ñaar rek ñaq tedd sonn jariñu rek laa xam loolu mooy moytu nag nasaraan yeeg ñu mel ni ñooñu buñ ne saytaana rek nit la nag jëmm la tabaarakallaahu genn góor daan na wax ni xanaa xamu leen ni ginaar yu weex yi ñoo fi nen yu ñuul yi te mooy tubaab yi fi nekkoon bi ñu demee donte ñi fi nekk dañoo ñuul ñu jël leen yóbbu leen tugal jàngal leen seen civilisation def ci ñoom li ñu bëgg a def ci ñoom bu ñu dellu siwaatee ñuul nañ ni yow waaye pas-pas bi benn rek lay doon moo tax mu ne ginaar yu weex yi ñoo fi nen yu ñuul yi wa man yattabi xudwaati saytaani ku topp jéego saytaane fa innahu naka saytaane ya'muru day digle bil faasaay ci ñaaw teef de waaw saytaane ngoog de lu ñaaw rek lay digal nit ci xolam jax-jaxal rek tabaarakallah innama yuridu saytaan an yuqia baynakumul adaawa wal baxdaa waaye ba loolu la wax nee na saytaane namul ci yéen lu dul dugal ci seen diggante ak mbañeel ak noonoo bari na ñu noonoo baraana ñu bañante billaahi ba ñuy toog di waxtaan bu ñu waxtaanee sax ñoom ñaar kenn ku ne day rus man daal dañ ma ni woon ku la ko wax mu ne man daal daa koo dégg keneen kon man daal dañ ma ni woon te fekk du deere waaw am na yu saytaane feeñal ci seen diggante mu naan mën a tax mu def ko mën a tax mu def ko damaa bëgg a def nii damaa bëgg a def nii damaa bëgg noonu nag innama yuridu saytaan an yuqaa baynakum adawatu wal baxdaa moo tax alquran ni inna saytaana lakum aduwun inna saytaana lakum aduwun mubinan fattaxizuhu waaw kay nee na saytaane ngoog seenum noon bu bir la na ngeen ko jàppee ab noon moo tax alquran ni ku topp jéego saytaane da lay digal lu ñaaw de walaw laa fadlullahi bu dul woon a ngëneel ak yàlla wa rahmatuhu ak yërmandeem maa sàkkaa du sell ci bàkkaar bu dul yërmande yàlla kenn munta mucc ci saytaane ki jëfam ak lam lay digal lam la mën a jural ci mbugalum yàlla man la koo jugal ci jiw ak say bokk alak sax sa bokk bari na kuy alak boppam saytaane ko digal tabaarakallah muy lu mu war a jël di ko jël ci yaramam te amul benn njariñ bu boobaa day dem ba alak boppam te loola saytaane doo nga ci indi neex te dara lu neex nekku ci ba nga xam ne sax ñiy xaru xoolal lu la war a naqari ci àdduna yàlla bu ko yàlla nattoo kenn nga dem ba mu yàgg nga war a yaakaar ni lay solution loola rek mooy nga rey sa bopp te fekk nag boo ko defee ba pare la nga fay fekk ay gën a bon yàlla nañ ci yàlla musal maa zaka du sell ci bàkkaar minkum ci yéen min ahadin kenn abadan ba faw walakin allaha waaye li fi nekk allahu yàlla yu sakki mooy sellal man yasaaw mooy sellal de yàlla mooy aar mooy wattu mooy sécuriser ku ko neex moom borom bi yàlla nañu yàlla sécuriser boppam wallahu yàlla samiyoon aji dégg la alimun aji xam la yaa yolla sinaamanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla laa tadxulu bu leen tabbi buyuutan néeg xayra buyuutikum budul seen néeg xatta tastanisu ba mbete ngeen diisoo bu leen dugg ci néeg boo xam ne nag du seenum néeg lu dul dëggee na diisoo pour dugg ci waaye l'islam moo civilisé xatta tastanisu boo demee ci saraay nee nañ boo jubee néeg ba sax mooy nga sëqat mbaa nga yëngu mbaa kii waaye di bett nit di dox ndànk même donte kilifa nga ci kër loolu baaxul lu ne mën na la koo yër leen ci biirum néeg fekk gis loo wërta gis yooyu yëpp baaxul moo tax civilisation l'islam dafa bëgg sooy dem ci néeg même ci kër gi nga dëkk xoolal rek waxul sax ki bitti daanaka ki dëkk ci biir kër gi dem ci néeg bi na nga diisoo bala ngaa dugg ci néeg bi waaw kay watu sallimu ngeen nuyoo ala ahliha ñooñ néeg ba waaw nga ne assalaamu aleykum ni teg déggoo dara nga waxaat ko ba muy ñetti yoon soo ko déggul delluwaatal ginnaaw su ne waa aleykum salaam nag nga door a dugg ci néeg ba moo tax mu ne watu sallimu ala ahliha saalikum loolu seen xayrun moo gën lakum ñeel leen de laallakum tasakkaruuna ngeen waaru fa in lam tajidu su ngeen fekkul fiihaa ca néeg ba ahadan kenn falaa tadxuluhaa bu leen tàbbi ca néeg ba ab néeg soo ko moomul dem soxla boroomam dikk fekkoo ca néeg ba nga nuyoo kenn fayu la delluwaatal ginnaaw demal ginnaaw loolu nag ñu bari sàmmantuwuñ ko xataa yuzana lakum mba mbete ñu digal leen ni leen dugg leen léeg-léegi nag mën ngaa seen kenn jàpp fële ngay nuyoo gisoo ko mun la sëñ bi àggal ci biir kon fayu la nuyoo waaye nag jox na la ndigal xataa yuzana lakum wa in xiila ndem wax na lakum ñeen leen irji'u dellu leen farji'u na ngeen dellu de waaw dellu sëñ bi may ma ba ca kanam ay waay boo ko waxoon nit léegi danaan waay sëñ bi man maa ko fekk man kilifa ku toll ni man dem soxla ko àgg mun naa ma demal ba ci kanam xoolal def naa ko fa ñaari yoon dootuma fa dem laa wax fekk l'islam
santu la loolu l'islam moo la sant loolu soo dikkee fekk nit ak situation ñun ñëpp doomu aadama xam na boppam kenn ku ne situation yi léeg-léeg nga nekk ci yoo xam ne doo bëgg kenn fekk la ca moo tax dellu googu huwa aska moo gën a sell lakum ñeel leen loolu moo gën boo demee ci européens yi damay wax ni civilisation l'islam lu ci bari dañ koo jël ñun bàyyeenu jaamu yàlla gi boo demee gis nga aaya bi ak beneen aaya ci kanam ñoom dañ koo dund lool Europe amul fenn fooy dem walla nañ ko sax même africains yi nekk ci biir Europe amul fenn fooy dem lu dul avertiser nga nit ci appel wala nga avertiser ko ci message déglu mu xaar sa message nga ne ko damaa bëggoon a ñëw bis sàngam sa kër mu déglu la ne la ah sëñ bi ne du bis sàngam du mën a nekk bàyyil ba bis sàngam wala semaine bi danaa la woo xanaa loolu mooy irji'u farji'u te tey bañ la ko waxee fële da ngaa nangu reconnaître loolu kon même bi ci sa biir kër nii tey boo dikkee soxla nit mun la dellul sëñ bi dellul ba ca kanam may ma ba ca kanam delluwaatal dellu bu jekk ba soxlawaat ba heure ba jot nga dellu si daal moo tax mu ne huwa loolu aska moo gën a sell lakkum ñeel leen wallahu yàlla bi ma taamaluuna ci li ngeen di jëf alimun aji xam la ko yaa yoo la siina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla la yastazinukum na diisoo allazina gaañ a xam ne malakat moom na aymaanukum seen nday joor de loolu mooy ñi nga xam ne ñooy jaam ñi ci seen biir kër malakat aymaanukum jaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci seen biiri kër l'islam nee na nañu diisoo ak yéen de waaw walladina ak gaañ a nga xam ne lam yabluxu jotuñu alxuluma gént te mooy xale yu ndaw yi boo demee ci saraa yi nag boole waale na ci bëkk néegi waaye boole waale na ci mbindaan yi ci biir kër yi waaw nañu diisoo ak yéen waaw salaasa maratin 3 fois par jour yoo xam ni salaasu awraat la ko alxuraan tudde ci mujjug aaya bi ñetti waxtoo ngi yoo xam ni dañoo war a diisoo ci nit même xaritam nga loo miin nit suba teel boo koy xëy si woo ko ni ko danaa fa teel a xëy si ndax sunu mbokk jigéen ñu bari yaramu neen nga leen di fekke ñu dem nga ne saraax ci kër nit nag gis fa loo wër te gis digg ba ca kur nga xam ne sonn na su meeku desa selet maam ne ci biir néegam di sieste wala mu toog a soxnaam loola bala ngaa àgg foofa war ngaa diisoog moom ca loola même boo dëkkul ca kër ga nee ko bëccëg falaay naa ne attaay danaa fa ñëw loo miin nit waxtu tëdd heure boobu loo miin nit nee ko danaa fa agsi tabaarakalla mbindaan yi ci biir kër gi nag ñetti waxtu yooyu it bala nga suba teel bala ngaa àgg ci biir néeg war nga ne asalaamaaleykum diisoo ba pare digg ba ca kurru sa kilifa ne ca biir di dallu nekk fa ak soxnaam wéttalam foofa it wa am na melo woo xam ne bëggul ñu nga fekk ko fa war ngaa diisoog moom waxtu tërte neeg kazalika yii la alquran di tudd muy civilisation yoo xam ne l'islam moo ko jëkk a jàngale ay nangami junniy at l'islam jàngal junniy at ak nangam l'islam jàngale na ko tabaarakallahu waaye malheureusement jullit yu bari bàyyiwuñu xel ca loola yabeel lañ koy teg wala ñu teg ci sañ-sañ te fekk du sañ-sañ moo tax mu ne min xabli salaatil fajri wa hiina tada'uuna siyaabakum ak waxtu wi nga xam ne da ngeen di sippi seeni yére wa min baadi salaatil isaa'i ak nag waxtu gee mooy ñetti waxtu yooyu moo xam mu ne salaasu awraatin ñetti waxtu yu awra la ñetti waxtu yu summeeku la laysa lakum wala alayhim junaahun déet di leen ñeel ñoomit ak yi ñoomit nag wala alayhim du caagee nag ñoom junaahun bakkaar te mooy yéen ak ñoom baadahunna ginnaaw yooyu le waxtu ñetti waxtu yooyu boo ko sàmmanteeg nit àggoo ci moom lu dul ni da ngaa diisoo su ñetti waxtu yi jeexee nag léeg-léeg nag fa nga ko fekk ci biir kër ga nag mën ngaa agsi ci ñàkk a diisoo yow mii mbindaan ci biir kër gi wala bëkk néeg wala jaam ñi seen biir kër moo tax mu ne tawaafuuna way wër lañ aleykum ci yéen baadukum ala baadin kazalika ni ki noonu yu bayyinu lay birale allahu yàlla lakum ñee leen ayat samay ayat wallahu yàlla alimun aji xam la hakimun aji xereñ la tabarakallah yaa la sina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla laa tadxulu bu leen tabbi buyuta nabi néeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw na ci yonent bi ak orma yu màgg yi ñëw na ci yonent bi ci jàngale ci orma yu rëy tabarakallah ak sahabatul kiram loola nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fi jógee képp kuy kilifa taxawee noona it xeeti worma yooya noona rek la ngay taxawee
illaa an yow sana mbata digaleef na lakum ñeen leen ilaa taamin kaay leen lekk si xayri naaziriina du ngeen muñandiku inaahu ak noppeem te booba li ko waraloon mooy saxaaba yu bari dañuy ñëw di lekk ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye avant ñam wi pare dañuy ñëw nag toog grand place ne ci wetu yonent bi di wax rek te yonent bi aaya bi wàcc booba dafa am séet bu ñuy wax Zeynabu bintu Jaasin yonent bi soxla séetam bëgg a wéet ak moom ba léegi sax mu ngi am ci sunu biir boroom séet sëriñ Madické danaan wax ni boroomub séet ku ko wéttali yaa ko xatal boroomub séet doxal farata rek te dem sa yoon waaye nit amub séet nga ñëw daal di toogandoog moom fellankuraayu rek rajo bi tàkk wala télé bi nga jaaxaan rek ñuy indi yu sedd yi ngay naan di raay sa biir di wan ne maa jëli woon séet beeg maay xaritam ak àgg na ak moom fii ak fekk moom am na lu nekk ci xolam lum la mënta wax moo tax yàlla buy jàngale ci yonent bi jàngale moom jullit yëpp ci la ciy àgg moo tax bu leen ñëw di toog di xaar ñam wi pare néeg leen ba ñam wa pare ba pare moo tax walakin li fi nekk isaa du'itum bu ñu leen wooyee fadxulu na ngeen tàbbi na ngeen ñëw nag fa isaa taimtum su ngeen paree fantaziru nag na ngeen wisaaroo waay déggal alxuraan waaye néeg leen bañ woo leen ñam wi pare ba pare ñun leen kaay leen lekk ngeen ñëw su ngeen lekkee ba pare rek na ngeen daal di nag wisaaroo nag daal di génn nag waaye bu leen fa toog de wala mustaanisiina du caageen ngeen toog fa di wettalikoo li xadiisin ci ay waxtaan toog fa rek di fellankaraay lu ne nga dugg ca day am ci kilifa yi dugg ci politique baag waaye ba ma demee ca daral gaag waaye sëñ bi gis nga xar yi léegi xar yi sëñ bi lamb na de diw de ba mu defee nangam waxtaan yooyu di toog rek nag ndeysaan tax fekk kilifa gi mun ta dem bàyyi leen fi bu boobaa xeebal ngeen koy teg wala boog bëgg naa wéet ak njabootam te mun ta wéet ak njabootam ndeysaan sunu jàmbaar ji sëriñ Madické sëriñ Taala da ko daan wax ndeysaan nee na man li ma yéem ci sëriñ Madické nee na da ngay dikk toog ak moom ba yow mënatoo toog ngay fonk say baaraam ak say tànk di bës ndax métit wi nga ne ko sëñ maa ngi àgg kër ga bi ngay génn nga dajee ku bees teq daal di dikk toogaat ak sëñ bi continué ba mu yaa ba kooka di bës ay tànkam ni ko sëñ maa ngi dem kookay génn dajee ku bees teq kuy door a agsi ñëpp sëñ bi satisfaire leen moo taxoon ndeysaan gis nga ko ndeysaan yal na yàlla fayal na ko barke amiin sakk moori kañaan inna saalikum naka loolu seen kaana nekk na yu si nabi loolu su ngeen ko defee yéen a ngi lor yonent bi alayhi salaatu wasalaam te mbokk yi ab jullit war naa moytu lor yonent bi alayhi salaatu wasalaam lor yonent bi baaxul de tabaaraka même bu dul yonent bi lor ab jullit lor ko baaxul kaana yu si nabi fa yastaxyi minkum nee na yonent bi am kersak wax leen ko nag waaw looloy dal kilifa yi léegi-léegi am na koo xam ne dafa war a yem fa mu war a yem bala ñu koo wax nag ndax bu dee kilifa ngay déglu rek léeg-léeg ñu yedde ko nit ay sëñ Pape moom dadul wax dara wala sëñ Taala dadul wax dara wala Baye Taala moom du wax kenn lenn waaw loolu léeg-léegi kilifa day toll foo xam ne am na duut baaraam bu mu munta def du ñàkk a dëggu ci moom waaye njaboota mel noonu tabaaraka fa yastaxyi minkum walaay alxuraan la di te yonent bee ko wax di su fekkoon dama ko inventé rek ñu ne daa bëgg a tagg nag sëñ Pape dafa bëgg tagg sëñ Pape rek waaye sëñ Pape moom xam nga ni mu mel baaxul loolu lay daal di wax fekk te yonent bi gis nga mu ëpp garaat ëpp maqaama xayrul xalq te gis nga alxuraan neen fa yastaxyi minkum dafa am kersa ci wax leen ko wallaahu yàlla nag laa yastaxyi du kersa wu min al xaq ci dëgg yàlla moom amul kersa ci dëgg yàlla ji moom ci ñëpp la koy rattax tabaarakallah yaa allazina amanu laa takunu bu leen nekk kallazina di mel ni gaañ xari aasaw Moussa loroon nañ Moussa yonent yàlla Moussa ku bari woon ni nattu la ndeysaan bokk na ci nattoom rek xooxaan lañ ko tuumaaloon ay ndeysaan xoolal moo tax boo fi xoolee rek man nga war a mën a dékk lu ne en tant que ngay kilifa pour nga mat kilifa yombul de yaatu dënn lool mën a muñ lool njaboot gi bon ci yow lool nga baax ci ñoom lool yonent yàlla Moussa ñu tudde ko xooxaan ñu xam xooxaan xam nañ ko Moussa dem nag ca géej ga di sangu summi yére yi teg ko ci kaw xeer wi sangu bay génn rek xeer wi ni déññet Moussa topp ko ay waay jox ma sama yére ay waay jox ma sama yére ba àgg ca digg dëkk ba mag ñi xool ko ni kii kay liñ ko doon waxal tuuma la loolu moo daloon Moussa bu leen nekk ñooñu tabaarakallahu xutba bi boo ko toppee dana guddi lool xanaa ñaanal sunu réew tabaarakallahu ñaan ci jàmm ñaan ci dal ñaan ci naataange tabaarakallahu actualité yi xew nag jamono yi sunu réew woote nañ dialogue national dialogue nag lu am solo la loolu alquran ko jëkk wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bennoo gi
gi ci feeñ jaadu na wa'tasimu bi hablillahi jami'an alquran wax na ko wa amrahum suura lu ko yonent ku ko yàlla waxoon muy yonent bi alayhi salaatu del diisoo ak noo mën a toll gis nga ci biir kër yi munta jag lu dul diisoo day am ci biir dëkk munta jag lu dul waxtaan day am ci biir tund wi ba ci réew munta jag te lu dul lislaam day am wa yusaawirhum fil amri yàlla moo ko wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam te nag yonent bi bu doon nit day ñàkk àgg ci martabab dayoom ma ñàkk diisoo yonent bi àgg na ca ndax in huwa illa wahyun yuuhaa koo xam ne bu waxee jibril lay dikk ni ko sa borom nee na nangam nga tontu nangam nangam kooku kay bu ko neexoon bañ a diisoo waaye teewul yàlla ni ko nag na ngay diisoo ci mbir yi léegi nag su loolu amee rafet na bëgg baax na lool yaakaar ji ñu am ci sunu njiiti réew yaakaar jooju yàlla bu mu tas waaye nag en tant que jullit nag na bàyyi xel su loola amee nag la ca diineem bëggul mu jéem koo teg sànni fële waaye mbokk yi xam ngeen ni homosexuel muy góor jigéen laa ni sunu diine réew mi rek soxlawu ko waaye mbaaxu mag ñi ak liñ fi liggéey kenn waratoo sax dégg baat bi waxuma nag di ko négocier sunu lislaam bëgg ko kon loolu bokk na ci li ñu bañ te ñu dimbali ñu ci sunu njiiti réew te mooy ñu jële fi góor jigéen baaxul ci réew baaxul ci xeet wi baaxul ci njaboot gi la ca des nag tabaarakallaahu ndax gis nga alquranul karim boroom xam-xam yi dañuy wax ni 6666 aaya la juróom benn junni ak juróom benn téeméer ak juróom benn fukk ak juróom benn waaye 400 aaya ñoom rek ñoo ciy wax ci juddug nit ak faatoom deeyam suulam dekkeem ñeenti 400 aaya yooyu rek ñoo ciy wax léegi li ci des mu ñaata la 6266 aaya xam nga ci lu muy wax lii dana wax ci politique lii dana wax ci wàllu science lii dikk ci économie lii dikk ci social léegi nag boo dee nitu diine di boroom xam-xamul lislaam lu ëpp ci sunu mbokki politiciens yi dañuy bëgg nag ni laa yow moom 400 aay yi rek yem ci waaw yow daal bu doom ji juddoo ñëwal tudd ko bind téere yi tokkantal yi tabaarakallaahu bu ëpp dëj amee demal ca dëj ba sëñ bi jël kàddu gi waaw robal waa ji sang ko suul ko waaw jiiteel jumaa ji jiiteel jàkka ji waaye nag 6266 aay yi moom teg ko fële bu ci jéem a wax moo tax alxuraan lépp alxuraan moo tax en tant que jullit lu mel nii bu fi réew tollee ci wàllu jolog am na ci xalaat am na ci gis-gis te mooy bennoo gi baax na àndandoo gi déggoo gi baax na pour suñu réew mën a am jàmm mën a amuk dal développé jëm ci kanam waaye nag lañu war a bañ te ginnaawee ko mooy lépp lu lislaam bañ bokk na ci nag muy wàllu góor jigéen la ca des nag mooy fële ca suñu mbokki band gasaaya tabaarakallaahu nga xam ne Israël lu war a mat rey ca lu war a mat 50,000 et quelques yoo xam ni ci ay bakkan faat nañ leen yemuñu la ñu embargo leen te dara defuñu ko lu dul noteel loola nag suñu yoon a ngi ci ndax man lam yahtamma bi umuril muslimin fa laysa minhum l'islam nee na képp koo xam ne mbiru jullit yi itteelu la bokkoo ci ñoom loolu nag fii nu toog nii en tant que sunu lot sunu néew doole danañ ko jéeb taane kaddu gii may wax damaa taxaw ci kanam waaye kaddu imaam bu fi taxawoon tabaarakallaahu lay gën a mat lay gën a fasaa ñi ngi siyaarawaat wàccewaat sunu kaddu tabaarakallaahu di ñaan nag allahumma inna narxabu ilayka fii dawlatin karima mbokk yi li mooy xutba bi nga xam ne nag ñi ngi ko doon seetaan fii ci Mbadiar TV ànd ak M-Info ñu nekk Thiénaba Kajoor ak seen mbokkum taalibe Baye Ndiaye bu Mbadiar tabarakallahu 2025 imam Khalifa Seck di rek Serigne Tall Seck ibnu Serigne Abdoul Aziz Seck jiitu ko xutba bu am solo wax na ci wàllu politique mais wax na ci li nga xam ne mooy actualité rawatina ci ndaje ba li nga xam ne moo am ci fële ca Dakar lay ne seen complexe Abdou Diouf waaye wax na ci bande de Gaza seen mbokk Mbaye Ndiaye bu Mbadiar moo leen fi nekkal ànd ak Baye Massien ci wàllu technique bi ak suñu mbokk internet yi nga xam ne yëpp ñu ngi ànd ak ñun ci wàllu liggéey bi dëgg yàlla tey li Serigne Tall jël lépp jox ko rakam li mooy wane ne kër maam Ahmadou Ndak Seck garab la rek boo xam ne ne meññit la tabarakallahu nu ànd rek subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin
jërëjëf tabaarakallahu. آمين يا رب العالمين. amiin yaa rabbal aalamiin. ñu ngi ci fi nga xam ne bu jullee ba pare fi la ñuy ñëw muy buntu jumaa ji ci guy gi te jullee gi mooy sëriñ Xalifa Seck. وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع dëgg yàlla sëñ Talla Seck dañ koy ñaanal yàlla gën ko may wér ndax tey ñëwul sëñ Xalifa mu jiite wax dëgg yàlla tey la mas a ñëw ci Ceneba te ñëwul ndeysaan ci jullikaay bi waaye itam sant yàlla rek imam Ahmadou bëggoon Ceneba am nañ ko ndax tey xol yëpp sant na. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناظر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ñu jàng Fatiha fukki xul huwallahu ahad ak benn yéene ko sunu way dawlu yi jiital ci waajur yi ak mag ñu baax ñi nga xam ne ak mag ñu baax ñi nga xam ni lii lépp ñooñu ko fàgguloon yal na yàlla fekke leen fa yërmande ak njéggal ci barke yonent bi ñu yéene waale ci sunu mag di waajur du soxna Xadi Ba mu sëriñ Ibrahima Seck yaayu Ngañ Saar tey jii la làqu yal na yàlla yërëm ko ci ngëneelal bis bi ci barke alquran amiin yaa rabbal aalamiin. Mirina Mbubeen ñaanal sëñ Jaas Jóob sunu maam ak sëriñ Jaas Jóob ca Njóobeen ak Moodu Mbàkke ca Belel
xul wallaahu ak benn ñu ñaanal kilifa diine yi boole waale ci nag kilifa aada yi ñaanal leen yàlla wéral leen te dëgëral taxawaay yi ñu jàng fatiha juróom ñaari ina ansalnaaw salaatul fatihi ñaanal woy tukki yi ak woy feebar yi ak sax ñu nekk ci biir kaso yi ay nattu dab leen ñoom ñëpp mën nañoo bokk ñaan ak sunu mbokk ya nekk ca Màkka di jooxal seen farata ñoom it ñu ñaanal leen ñu jàng fatiha juróom ñaari alam nasra ak salaatul fatihi sëriñ bi nee na ñu ñaanal dëkk bi mooy ñaanal kilifa yi ñaanal njaboot gi waaye nag ñu yéene waale ci nag nawet bi yàlla na ko yàlla barkeel mu nekk nawetu jàmm nawet bu xéewale te ñu fekke ko ñun ñëpp ñu jàng fatiha juróom ñaari ayatul kursi yu Falaq ak Naasi salaatul fatihi sëriñ bi nee na ñu defaat fatiha Falaq ak Naasi salaatul fatihi ñun yéene ko nag borom aajo yi kenn ku nekk yaa ngi ay aajo yu bari boo mën a wax ak boo munta wax dugalaale ci nag journaliste yi toog nga xam ne ñoom yàgg nañ fee ñëw xam ne Serigne Marika di leen ko daan wax ku mel ni Serigne Mbaye Ndiaye mii Mbadiar ci ñi fi jiitu ci la bokk kon sunu journaliste la am cër ci kër gi lool yaakaar naa tudde na Serigne bi doom ak yeneen ak ñeneen ñu fiy ñëw Kebs FM ci la bokk Nasrullah sunu rajo Nasir ci la bokk ak yeneen ñooñu nag suñu sañoon lu ñu yokk rek ca kaw ca kanam rek lañu di ñaanal ndax seenug yokkute mooy sunug yokkute rek kon ñu jàng fatiha Falaq ak Naasi salaatul fatihi yéene ci borom aajo yi waaye yéene waale leen ci amin da ci des mooy bis yi nekk ci sunu kanam ñu jàngaat fatiha salaatul fatihi ñaan yàlla mu jàppandal yépp yaakaar naa bisu Baay Abdul Aziz ci ndigalal Serigne Talla le 29 juin bii la ñaar fukki fan ak nangam rek moo ci des kon nag nañ ko ci yéene waale bisu Serigne Mor ca Mbuur mu ne dat balaa fàtte waaye ñu yéene waale ko ci moom it gàmmu Canaba Kajoor ak yeneeni xew-xew ba sànc bu waay sumb sax yal na ko yàlla fajaale fatiha ak nawet bi ak katmiya oustaz bàcc moom moom it ñu yéene waale ko ci ak képp ku dëkk ci dëkk bi rek foo nekk rek te ba nga am bis muy bisu lislaam wala xew ñu ngi tàllal yàlla loxo ñaan loola
nooy nepp sedd guy te jàppandi lool yàlla nañ ko yàlla defal fatiha salaatul fatihi ñu yéene waale ko ci mbokk yi sëriñ bi nee na mi ngi yeesalaat lu mu bëgg a gàntu rek bu jàngee laayu rek dootoo ca mënati dara waaye sekk ñu ngi lay ziyaare di la ñaanal bu baax di la ñaanal nag bu baax xam naa ni fii boo fi toogoo nit xam naa fii boo fi toogoo nit mooy gën a rafet mooy gën a rafet mooy gën a mat alhamdulilahi rabbil alamin yàlla fayal nu waajur yi yal na yàlla fayal ñu waajur yi ñooñu fàggul lii tabaarakallaahu doxaleen yu rafet taxawaay yu rafet yu mat sëkk moo tax sañu ñoo doxe nenn mbaa ñu tooge nenn ba lenn lu fi mag ñi rëddoon ñu di ko wayafal mbaa ñu di ko ginnaawal loolu sëriñ Taala ma ko wax ci suba nee na loolu kenn xalaatu ko loolu kenn xalaatu ko ni mag ñi doon doxe dëppook alxuraan ak sunna ñu màgg ci ñu yar ñu ci ba xëy dem lu gën a rafet woowa doxin lu gën a rafet doxin woowa gën a jub woowa doxin gisuñu ko kon lañu leen deseel rek mooy di leen ñaanal yal na yàlla yërëm leen te jéggal leen bala ngaa xam ne mag ñi jàmbaar lañ nga bëgg a tooge fañ tooge woon coono yañ daan dund ak métit ya ak muñ gëñ dëkke woon da ngay dem ba mu yàgg rek nga ni lii nit kese attanu ko wala mënu ko kon tabaarakallaahu ziyaare nañu ñëpp ñi ngi ñaanal ñëpp gudd fan ak wér ak sutura ak tiraanga sunu wajur yi jigéen yi ñu ngi leen di ziyaare bu baax di leen ñaanal nag bu baax nag tey sàkku seeni ñaan ñoom ak sunuy wayjur ñoo fi nekkoon di wettilanteeg ñoom ñu dem bàyyi leen fi ñu uuf njaboot gi yaatu dën lool taxawaayi rafet lool tabaarakallaahu jaamu yàlla kenn mënu leen ci li sëriñ bi daan wax jàkka ji jàkkay jigéen ñi tabaarakallaahu pas-pas bi góor ñi am moom la ñu am kon ñoom it ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bi yéen ñëpp di leen ñaanal kàddu gi gàtt la bañ koo guddal rek mbaa ngay lim fekk manque gi day daal di feeñ yàlla rek kay ki mat baalu nañu àq ñëpp ziyaare nañu ñëpp tàllal nañ ñëpp loxo ci làmmiñu sëriñ bi nag kaddu yi du samay kaddu ay kàddooma wasalaamaaleykum sëriñ bi nee na waa Kaaba dañ daan leen bàyyi xel ci lu mel nii bu xewee muy bés bii sarax yi ñuy génne nañ leen ci bàyyi xel ndax yoon daa tegu ci seen kaw kenn mënut a lijjanti sa bopp kon sarax yi ku ko mën a dajale jox ko Madické Mboup incha allahu danañ ca jot wasalaamaaleykum Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Diar Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy fajub aada ak cosaan waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi moom Mbaye Diar Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti ku rëbët jàngoroy kajoor moom Mbaye Diar Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle ñëwal yàlla may na ko ci bu baax a baax moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Madiar wala nga woo ko 77 654 53 72 77 654
53 72 ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkër rob ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Ndiaye Madiar ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi Mbaye Ndiaye Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Madiar wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër mën ngeen ka faa xaar altine bu jot mu ngi foofu moo Mbaye Ndiaye